ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo taxawaay bi amul coono amul taxaw amul yokk nga xam ne am na lu impressionnant loo xamante ni xew na te lu mat a bàyyi xel la rawatina ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy amee les destinées d'une nation war a mettre en œuvre les politiques publiques war a doxal li nga xamante ni moom la ñuy xalaat je pense que ne bu ñëwee fii am na lu rëy loo xamante ni moom lañ ko war a jàng te loolu it tey jii di bésu 4 mars dafay dëppoo ak 4 mars 1932 4 mars 1932 ci la Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké doon teg xeer bu njëkk pour jumaay Touba xeer woowu it mënuñu ko woon a teg lu dul raay bi dafa jóge Njaareem ñëw Touba te raay boobu waa kër Cheikh Ibrahima Fall yi Baye Fall ànd ko mbokku taalib yëpp ñoom ñoo ci taxawaay boo xamante ni yéeme na doy na kéemaan ba nga xamante ni c'est la première fois dans l'histoire de l'humanité ñu jël raay di ko tëral di ko indi di ko jële ci dëkk di ko indi ci dëkk te defar néegu yàlla tax koo jóg saa bu ñu defaraan raay c'est pour transport de marchandises wala transport de masse ñoo ngi pour la première fois dans l'histoire de l'humanité ba àdduna sosoo ba tey ñu defar raay jële ko ci ab dëkk indi ko ci dëkk ci benn contexte boo xamante ni ñëpp bu kenn fàtte ne contexte de crise économique la ndax la crise des années 1900 Serigne Ba fi jóge 1927 la crise des années 30 am en 1929 1932 Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké engagé liggéey bu toll noonu donc diggante 27 ba 32 ci la ñu xeex ba raay bi ñëw fi nga xamante ni moom mooy Touba 32 ñu xeex ñu taxawal loolu engagé chantier bu mel noonu en temps de crise dafa am loo xamante ni moom lay wane ci modèle bi nga xamante ni moom mooy le modèle mouride modèle économique bi ak modèle bi nga xamante ni moom mooy autonomie ak autosuffisance bi nga xamante ni sunu borom def na ko fii nga xamante ni moom mooy Touba ak njabootu Cheikh Ahmadou Bamba te la plus belle illustration nekk Cheikh Ibrahima Fall Lamp je pense que ne loolu mooy jàngat bi beneen bi mooy tey fii tamit tegu xeer ñu ko fiy waaj ci marché bi nga xamante ni ñoo ngi ko nar a duppee wayjuru Cheikh Ibrahim muy maam Seynabou Ndiaye loolu tamit ay jàngat yu bëree bëri la jàngat bi ci jiitu mooy ni ma koy waxee jamono bu ci nekk bàmmeel boo gis ñuy dem di ko ziyaare ji rek xamal ne kooku ba muy dund fàtte woon na boppam nekk ci doomu aadama yi donc te maam Seynabou taxawaay boobu la amoon ba sunu borom jaarale ci moom jëmm ji nga xamante ni jëmm ju kawe la ma jàpp ne histoire humanité ci ñi gën a impressionnant maam Cheikh Ibrahima Fall ci la bokk ndax kenn ñëwul ci suuf def fi lu ëpp solo lim fi nekkee woon ci kaw suuf muy jëriñ doomu aadama yi bañ a jëriñu fàtte sa bopp je pense que ne altruisme boobu lu mat a jàngale la lu mat a indiwaat la benn borom xam-xam nag pour encore rendre hommage Cheikh Mouhamadoul Mountakha benn borom xam-xam day wax ne aménagiste la urbaniste dafay wax ne boo demee ci ab dëkk bu laajte waa dëkk bi ni ñu dëkkee njëkkeel ci marché ba rek soo fa demee nu marché bi mel noonu la waa dëkk bi mel kon tey Cheikh Mouhamadoul Mountakha bu amee ambition jox Touba ay marché yu mucc ayib yu set yoo xamante ni yu laab lay doon yoo xamante ni yu jekk lay doon xam nga ne loolu dafay dëppoo ak li nga xamante ni moom la Cheikh Ahmadou Bamba bëggoon ci dëkkam bi te dëxañ ko ci Matlabul Fawzeyni université bi pare na mu defar ko ci 50 mois 37 milliards neew ma mosul ab waaye man mosuma ko gis beneen bi mooy tey jii gis nga chantier yi nga xamante ni moom la engagé ci dëkk bi ñu ñaan suñu borom mu yàggal ko fi wéral ko yàgg ànd ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall di àndandoo di naal ay chantier yu mag di ko def ndax loolu rek la ñu fi Serigne Touba loolu la ñu fi Serigne bi bàyyee jamono bu ci nekk lenn lu ci nekk buñ ko songee ñu xam ne wax dëgg yàlla li soxna may mun a doon wax jëflante naa ak ñi raw ci ngir yi ba yëg ci sam xel na yarinu Cheikh Bamba xajul ci ab xol kon di ñaan suñu borom lépp rek yàlla suñu borom dogal ñu fekkee ko tal ko te jamono bu ci nekk ñu bokk ci ñi nga xamante ni yàlla dinañu wërsëgal ñu bokk ci ñi xitma di xitmal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul ndax xitmal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul mooy bàyyi xel doomu aadama xitmal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul mooy bàyyi xel dignité humaine xitmal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul mooy bàyyi xel sa environnement xitmal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul mooy yitte woon nit ñi di fàtte sa bopp denc ananiya nekk ci li nga xamante ni moom mooy au service exclusif de l'humanité de la communauté et je pense que loolu mooy li nga xam moom lañ jàng si biir léegi benn da ngeen am ay question